ami et fidèle internaute d'Univers Info TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar saa su nekk di ànd ak yéen ci mbégte ak contentement saa su ma waree jàkkaarloo yéen comme à chaque fois nag ni ma leen koy defalee ci actualité lamb tey nag maa ngi caaro yi ñëw seet si kenn ci ahlu lamb mu nekkoon champion nag nekk ancien gloire nekk suñu père di suñu xarit muy le monument de Thiaroye di père Khadim Ndiaye tey dama indi père Khadim war a waxtaan ak père Khadim lépp lu jëm ci actualité lamb duñ fàtte combat bi nga xamante ne ci lañ génn dem doxoon ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moo di Franc ñuy félicité ki nga xamante ne moo di Franc di encouragé ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène yooyu yëpp dama ciy waxtaan ak suñu père Khadim Ndiaye ak leneen tamit li nga xamante ni Franc fan la jëm dinañ ci waxtaan ak père Khadim Ndiaye Eumeu Sène fan la jëm yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne moo di père Khadim Ndiaye père Khadim maa ngi lay nuyu. xaaral booy coupé asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu ñeenti waajur di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké borom jamono yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér Mbacké balaay sa suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbacké xalifa Daaru Rahman sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñ Mbacké balaay sa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér di sant kilifa yi diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ak nawet bii yàlla na barkeel ñuy ñaan kilifa yi nañ gën a ñaan ndax nawet bi ren xaw naa tardé tuuti ku xool nit taarixu nawet bi doxalee rek di nga xam ne nawet bi tardé na tuuti mais kilifa yi nañ ñaan yàlla gën a dolli xéewal ci Sénégal di ñaanal ki nga xamante ni mooy Baye Bamba ak Rasoul sama xarit sama kilifa sama jëwrin muy Baye Bamba ak Rasoul ak Baye jumeau yi di nuyu soxnaam su baax si aw buru këram ak ñaari xaritu ci këram Mbacké balaay sa yàlla na leen yàlla taxaw ndax ñoom ñu ngi taxaw seen borom kër te di ñaanal Baye Bamba Rasoul lépp lu mu bëgg ci màggal gi rek yàlla na ko yàlla defal di sant professeur Sana Camara ci États-Unis sama xarit sama kilifa nga xam ne moom it ku baax la muy professeur Sana Camara ak soxnaam su baax si moo Ndiaye directeur tamit sama xarit Séri Madeleine borom restaurant du monde ak Baye As Ndaw borom Dukumaan borom Cobra Baye As Ndaw nga xam ne Père Fall mi ngi may laaj kañ laa koy gisanteeg Baye As mu jox ko ci Cobra bi ndax Cobra bi moom am na solo lool baax na ci mag baax ci ñëpp waaw di nuyu Père Birima mi toog di sama papa di sama xarit di ancien gloire nga xam ne métier mi ñu nekk moom moo ñu ciy jiitu di ànd ak nag ki nga xamante ni moom lañ fi tegal fii ci Thiaroye Géej moo fi nekkal Serigne Touba Khadim Rasoul muy imam Iba di nekk xaritam nekk wóllëreem ba pare nekk porte parole am nekk léppam ñuy ànd bu rafet yàlla na yàlla guddal seen i fan. magi dëkk bi yàlla na leen yàlla taxawu ñëpp di nuyu sama xarit bu baax ñi Pape Ndiaye Morsia nga xam ni moom ma nga ba Morsia nekk sama xarit di Papa Ndiaye doo taalibi Serigne Babacar réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di déglu nag seeni question ndax yéen waa télé bi di ma jël tey Univers Info la xaw ma yàkkamti naa defoo nag yéen émission ndax ay saytaane ngeen ay rajim ngeen lépp lu ma xew sama digganteeg waa Géejawaay rek seen télé bi yéen a ko indi saytaane yi waaw comme nag da ngeen di jaay saytaane nag di jaay lépp tey dina leer faama moom bett na ma faama moom melul ni jooja ndaw bu Baye As Ndaw jël ko mi ngi nii jëlal saytaane baa ngi nii lu xew fii rek père moo ko dem waxi waa Géejawaay toog naag Alioune Seye 2 mu naa ma Jean yow sa papa ñu tudd ko Khadim Rasoul ah ñu naan Jean Moussa Ndoye oo na ma barki démb waaw Abou Ndiassé sax mu ngi may woo ak Pimpi waaw Abou Ndiassé mi ngi may woo ne daa bëgg a wax ak Siteu pour ma may ko faama ndax abu moom ak Pimpi yëpp oo nañ ma waaw xam nga seytaane moom il faut na ngay jar seytaane boo doonee seytaane barki démb boo jaay la ma ñu démb la ñëw fii naa ma El Hadj Diouf nee na xaw ma lan ak lan El Hadj Diouf yow duggal ci man nag xam nga sa victoire yi nga amagus néew teel làmb ji nga dosé Pape Sarr ba nangu stade bi ci moom maa ngi lay déglu say question ba ci biir. Père Khadim foofu xam naa ci fin bi lañ fiy ñëw Père Khadim démb combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Franc ginnaaw bu ñu encouragé ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène di félicité ki nga xamante ne moo di Franc Père Khadim combat bi nan nga ko gisee démb. waaw combat bi je pense que wax dëgg yàlla mention spéciale à Franc di féliciter Franc di encourager Eumeu Sène ndax combat la boo xamante ni ku xool combat bi ni mu déroulé rek di nga xam ni Franc moom mbër mu jar a bàyyi xel la ci benn côté ndax après bu lamb amee nañuy xool siwit yi lamb yi gis nga Franc bi ñu demee ba xeex ba Eumeu Sène laaw droite bi gis nga laaw boobu mu laaw droite bi moo indi action bi daaneel Eumeu Sène daa ko dóor lowaat bi mu esquivé ko daw bu toxlu ca poqotaanu droite ba la poqos daru gis nga ba mu ci duggee ñu bëri nañ jàngat nga xam ni Franc technicien la tànk droite Eumeu Sène laalul beneen bi de
plaqué wu ko de tànk droite bi la fël nga xam ne bu ko fëlul woon bu doon yóotu beneen ba pour plaqué ko gauche ba Eumeu Sène mën na ko dóor mbot mais tànk droite bi la fël tànk gauche bi rëpp ca la ko Franc def li muy def kon nga xam ni tamit technique feeñ na foofu xam nga technique dëgg feeñ na foofu ak kattan kon da ngay xam ni tamit aussi waa Parcelles tamit wax dëgg yàlla ñi ngi marqué seen empreinte ci làmb ji ndax démb ñu la ñam père Birima Fall mi imam ñun ñëpp ñoo ko doon seetaandoo père moom Franc moo nekkoon bërëm xam nga ñii dañoo faral Franc ñii faral Eumeu Sène mais ku xool làmb ji ni mu déroulé di nga xam ne Eumeu Sène tamit def na grandeur ndax bi mu touché Franc li tax ma ni Franc jàmbaar yi fëkk tëdd la bi mu ko touché Franc dafa gaañu ci R4 bi mais Franc fexe na ba nëbb ko arbitre bi bëri ba daan ci kon loolu mbër yàgg na ci garmi il faut que ñuy féliciter mbër yi ci ak garmi ndax loolu mooy garmi mais tamit Eumeu Sène ba mu ko touché ba xam ne touché na ko ngorom may ko muy génn saako yi mais Eumeu Sène dafa waroon jéggi saako yi xam nga dafa war a jéggi saako yi bu jéggi woon saako yi rek xam nga dañuy faj yi Franc buñ fajee Franc day marqué waat beneen point su ko boobaa nag public gu Eumeu Sène bi dinañ mën a jóg Eumeu Sène amaat beneen force mais loolu nag booy juum cuuna ngay doon mais Eumeu Sène combat bi xaw na ci wéet nag par rapport ak waa ci côté yëpp ndax boo xoolee waa Pikine ak waa Guédiawaye ni ñu booloo waa Guédiawaye waa Parcelles yi ni ñu booloo doon goney père bay ni ñu booloo nekk benn nekk ci ginnaaw Franc ba pare Modou Lo dafa préparé Franc en secret ñu bëri yëguñu ko oui ndax Franc ku xool ni mu bëree contre Ama Baldé bëriwu ko contre Eumeu Sène xam nga ndax Franc ni mu bëree contre kii bii ni mu yàggee sax bee yàggewu ko oui mais li ko may yëpp mooy Eumeu Sène def na 2 pas arrière defaat 2 pas arrière bëri ko ci lang gi la bëree ak moom ñëpp yaakaar ne Eumeu Sène day génn saako Eumeu Sène taxaw dër bi mu dëree nag commencement bi li tax Franc mënu ko songu mooy droite bi mu doon jam moo tax Eumeu Sène du mën a ñëw droite bi mu doon jam moo tax Eumeu Sène toujours du mën a ñëw Franc mais gisee ba mu laawee rek ca la Franc déclenché wu ca la ko potorndolu ca poqataanu droite ba ba mu koy lalli tànk droite bi la felaale poqataanu droite bi la felaale tànk droite bi ca la am li mu bëgg moo tax nga xam ni tamit aussi technique feeñ na foofu xam nga mais Eumeu Sène de mérité wul ñàkkul jom ba daanu xam nga. ñu bëri dañ naan ni mu bëree war ko woon bëree dem. non xam nga booy dajee xale boo xamante ni yow ëppoo ko doole ñaari yoon ba pare xale bi am benn sañ-sañ arbitre na fër xam nga ni tey ji Eumeu Sène ni Franc doxee ci moom mbër gëj naa doxee ci moom noonu bu ñu seetaanee combat Eumeu Sène oui wax dëgg yàlla te Eumeu Sène ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom lañ ko gëmloo woon ci côté bi ci côté mystique ndax seetlu naa tamit bi Eumeu Sène laapataake bi dañee dafa mel ni Eumeu Sène bëggatul ci làmb ji dara kon c'est parce que am na lu ñu ko gëmloo woon xëy na peut-être gëmloo woon nañ ko ne ko da nga ko war a dóor mu daanu ak rek laapataake bi xam nga wala gëmloo woon nañ ko gis nga seetlu nga ba laapataake bi rek ca la Eumeu Sène perte lu bëri ci làmb ji mais Eumeu Sène wax dëgg yàlla champion la mais mbër nag feeñ na waaw bu ñu waxante dëgg rek Franc mii kii arrêté la Franc. mais père balaa ngaa ñëw ci kii arrêté la Franc père démb waa Pikine dañoo mer parce que nee nañ sëriñ yi nga xamante ne ñoo war a gunge Eumeu Sène ci géew bi sax nanguwuñ waa jàmbaar nanguwuñ leen dugal te en plus gis nga bagage Eumeu Sène dañ ko doon sànni ci biir géew bi. non xam nga nañu waxante dëgg rek bu ñu waxante dëgg rek lamb ku ci nekk bu ñuy signé contrat nombre lañ lay may loolu yoonu jàmbaar newu ci loolu service d'ordre bi ak organisation bi ñi nga xamante ni ñooy CNG yaa ngi dégg ñi nga xamante ni ñooy CNG ñoom ñooy jël loolu mais bi loolu amee tamit aussi bu ñu waxee loolu dañu ngi tooñ waa jàmbaar ndax wax dëgg yàlla Mansour Ba ku ko xam muy doomu père ba bi yàlla rek a tax may wax moom bu tegee làmb moom même bu mbërëm dee bërit kenn du ci dégg mu def ci lu ñaaw xëy na waa Pikine loolu lañ xalaat rek ak loolu lañ jàpp mais demewul noonu xam nga dem ñoom c'est-à-dire boo daanoo làmb moo mel noonu boo daanoo ci bis bu rëy il faut que nii lay mën a demee il faut que mu am ay tiraillement ku xam ni Pikine xam nga ni ab tey ku xool kii monument de Pikine Pape Sarr sama xarit xam nga ni Pape Sarr am na ci addunaam giiru dundam Pape Sarr su gisoon ku ko mën a rendil daan Franc rendil ko sax da koy am Abdou Bakhoum bu gisoon ku leen mën a daanal Franc rendi ko da koy am ndax leen naqari seen adduna yëpp Franc Modou Lo leen ko teg ñaari nit yooyu rek ñoo leen ko teg du keneen
Pikine coow li fay bëri la lépp ñaari nit leen ko teg muy Franc Modou Lo ñoom dañuy def foofu rob doom doolu fa sab doom ñoom laa gis rek ngay jël mbërum Pikine daan jëlaat mbërum Pikine daan jëlaat mbërum Pikine daan loolu nag waa Pikine ni ci war a jóg te léegi nag booy li ñu xewal baaxul ah bu ñu lay daan dañ lay dam wala ñu sëlëm la seet nga loolu booy bu ñu lay daan dañ lay dam wala ñu sëlëm déet Balla Gaye bi ñu jógee ci contre Siteu yoru ay beeke déet père bàyyil foofu man daf may interdit da ngaa seytaane moo tax gis nga li ñuy wax léegi ku laal waa géej waay nga man Fama yow xàmmeetu ma dañ may interdit foofu rek Fama est-ce que yow sax man Fama yow Fama est-ce que sax ci mën nga bokk ay Fama nag ceet journaliste bu seytaane ba ma juddoo ba tey su ma nee la dañ maa interdit géej waay doo ma gëm kenn interdit wu la fenn fépp nga am passe-partout fépp ngay dugg kenn interdit wu la fenn Fama gis nga yow alhamdulilahi rabbil alamin ba ma teel yow Falla xaama xaalisu ngénte lañ xaalisu lamb lañ la ngénte Fama tey bu fekkoon ne tey jii maa ngi bëri ba léegi billahi dinaa wax booy bu combat amee ñu interdit la kër gi ba combat bi jàll yow bu ma doon bëri waa Géejawaay ndax Fama dama la xàmmeetu seytaane nga de barke Sëñ Tuubaa Mbàkke journaliste yu jigéen yëpp ay seytaane ngeen ndeke sama doomay pire ndeke li may tooñ doomi jàmbur yëpp ndeke guy mooy jor xatax ay waay man jur naa xatax da nga ne kii arrêtera Franc ma tegal la Boy Niang gis nga la may ba ma duggee ci waa Géejawaay nangu woo sax ma xuuc dama ne la léegi booy yi dañ xewal daan damm lañ xewal wala daan sëlëm kee barki dem ñaari beeke la yor Aji Maas Aji Maas nee na nga bàyyi ko balaa mu la porter plainte waaw waaw déet Aji Maas moom moo tudd Aji Maas moom tudd Aji Maas léegi nag li muy wax yëpp dégg naa ko dégg naa li muy wax yëpp sama ñaawaay beeg yëpp mi ngi koy tudd waaw mais xam nga yow xam nga ne sa papa lambul lamb moom la utal xale bu baax waaw xam nga ñoom moom koy xam naa ni bu ñu màggalee jàmm waaw incha allah rabbi bëgguma déclenché ndax ñoom. mais sax màggal nga déclaré. waaw dama fi ne nii moom. fi ne nii kii ci bitim réew la ne. kii bitim réew la ne nag kii nag moom bitim réew la ne. Baye Bamba ak Rasul moo wala validé waaw. Ajaratu Ndeye Sylla. waaw ñu xam nga seytaane gaa ngi nii. xam nga Ndeye Sylla ngi de. yaayam lay xàllal place nii yaayam mën lay wër. Père Fall mi xam na ci dara. Ajaratu Ndeye Sylla ngi waaw. xam nga moom seytaane la. démb safar gi dégg naa ñëw na tagalu yéen. waaw xam nga loolu lépp. Karim daa jëndal nag. waaw xam nga nag xam nga nag Fama yow sa baay nag xam nga ni macha allah nag sa baay moom bokkul ak xur dab ya ca ginnaaw stade ba suuf say xalaat ñëw xam nga lamb da leen a dëddu lamb da leen a dëddu. lamb da leen a dëddu waa gi waay lamb da leen a dëddu de parce que Serigne Fallou Mbacke amatuñ benn titre léegi benn titre amatuñ ko. Pikine tamit ñàkk nañ ci fonction yëpp stade ba nangu nañ ko nangu nañ rajo oxygène nangu nañ syndicat nangu nañ cinéma ya léegi waa Pikine amatuñ feneen fu ñu entré stade bi sax pour ñu dugg ci wóorutu lépp waa Parcelles la ko géré c'est que lamb lii la nag lamb boo toll ci say guddi la gis nga seg lamb phénomène day génn mais 15 combats 15 victoires musul am ci lamb ba taarixu lamb amee ba léegi ci Franc la ma sa amee Modou Lo 14 victoire lam 15e ci la ko Balla Gaye daan. mais père kii arrêtera Franc man ma tegal la Boy Niang wala gisoo ni mën na ko arrêté. prix dip kooku moom bu ñëwee day gën a ñaaw. mais ñi ngi teg sa doom ji de rëg-rëg ak. waaw ñaari doom yi ak Siteu. waaw kay yaa ngi doog a dikk xam nga Siteu ak noddu gi da ngay xam ni Siteu xolu jamaa la yor booy boobu barki Sëñ Tuubaa Mbàkke Siteu ñu bëri xamuñu ko sax ci xolam bu yaatu. ak xolam boo xamante ni dafa ubbeeku Siteu xoolal lim defal Coly Faye xoolal lim defal xaritam boobu gaañu Fodé ngay ànd ak nit ba mu dëddu bàyyi fi yaayam kooku amoon mébét nga ne da ngay eggale mébét bi ngay ànd ak Coly Faye xam nga ni Coly Faye mi dafa am retard ci làmb mais Coly Faye fu Ada Fass egg rek war na fa egg mais retard day am yàllaa koy def nga xam ni yaa ko ëppale wërsëg nga ni da nga koy utal màkkaan mais loolu mooy gor Siteu mention spéciale mais nag man waxuma waxi ay Franc yi de ama see kii nga xamante ni mooy Modou Lo laa bëgg mu ñëw ñu leeral. kon Franc fu mu jëm. Franc nag bu ko neexee fu mu na dem ci Boy Niang jeexal waa Pikine kooku rek fa des fi ne fu ne mu ngi fay dugg dégg naa sax ni ngay dem Nimzaat pour uti wàllu. mais est-ce que Franc mën na laal Boy Niang père. kan ci Franc mi càppaajuli bi dafa doy waar. non Franc mi moom bu doon bëreeg Boy Niang prix dip maa la wax lii Franc mi kenn du ko téye xam nga lamb il faut que ñu xam ne lamb dafa am foo xamante ni bu ñu fa tolloo bu xoolal enjeu bi xoolal Franc ni mu assuré bëre
Franc li ko ama seen dóor mu teppeeku yëpp mi ngi cherché daan bi. am na mbër yoo xamante ni boo leen dóoroon seen i catu deret bu ñu koy gis di génn stade bi ñaata mbër nga fa gis ñu dóori ñu wan a ginnaaw génn saako yi ñaata yoon ngeen ko gis. kon Franc ku taxaw naan dafa ragal wala dafa nangam. ko dañuy ut fuñu wàllu moom dafa teppee continuer bëri. xam nga da lay war ni lamb ji fi mu ne nii da lay wër ni lamb ji ubbeeku na. lamb ji ubbeeku na tey da nga naan Zarko sax mën nga ko Zarko ki nga xamante Eumeu Sène taxaw jaaru na. Zarko Eumeu Sène jaaru na kon nga xam ne lamb ji mi ngi ubbeeku. Franc même chose Franc kenn mënatu ko bañ. ku daan Bombardier daan Ama Baldé daan Eumeu Sène kan moo la mën a bañ. Eumeu Sène jël na fi roi champion yi fii kii yëpp Eumeu Sène da leen daan aller retour. Balla Gaye ku ko gën a doon champion aller retour la ko daan Bombardier même chose kon Eumeu Sène lu mu desel waa Pikine kenn waru ko woon a wax dara. mention à Eumeu Sène te teg na bëreem ci ngor daa dajeeg booy bu ko ëpp doole ëpp sañ-sañ. mais ñu ngi naan es bii nii comme que Eumeu Sène amatul leen lu muy prouvé ci làmb dafa war a wàcc di jël booy yi. non Eumeu Sène moo yor cëggalu guyam li ko desee ci carrière moom mooy seet lu ko neex mu def ko mais Eumeu Sène la muy def ci làmb def na ko ba pare nañu waxante dëgg rek léegi li ko dese mooy dimbale booy yi ak may leen sens mais da ngay seetlu nag làmb da nga koy am lecture ndax Bécaye def na ko Bécaye wax na ko gis nga mbër yi ñuy gis ñu njëkk a ñëw yëpp dañu am ndam. Ada Fass def na ko contre Liss dafa am ndam Siteu def na ko contre Balla Gaye dafa am ndam bii Franc def na ko gis nga Franc bi mu ñëwee temps bi mu jël def ko ci biir géew bi gis ngeen ko ñëpp a koy gis def ko Eumeu Sène amul temps boobu. Eumeu Sène dem na ba Franc pare nekk ci biir géew bi lu ko may mooy teel a ñëw teel a defi gàllaajam teel a pare dem dugg ci géew bi di xaar Eumeu Sène parewul kon encadrement bu bés yu mel ni amee ñooy dimbale mbër mi ku mel ni ñoom la njëkk mais bés nag da lay dépassé xam nga. da lay dépassé mais bu ñu waxante dëgg rek jubóo bi Parcelles am grâce à Père Ba Papa Mansour Ba le grand promoteur mais di wax ni nag lamb ji ubbeeku na. mais jubóo nañ de Père parce que dem gis nañ fa Boy Niang Doudou Sané ba Jules Balde sax bi Eumeu Sène tegee ci géew moo ko jël. non Doudou Sané ci Eumeu Sène la ne ndax gis ngeen ko ñooy contact ñooy def lépp mais bu ñuy wax gis nañ ko fa amul sens xam nga lan moo am sens nañ la gis ngay contact ak mbër mi boo déggee ma ni Pikine seen 100% open press lañ am ñoom. bu ñu ëkkan presse 100% boobu la ñu am ñëppay ñëw mais bu contact jotee ke doo gis kenn ku nekk sa koñ ngay nekk loolu mooy mbooloo Modou Lo gisoo ko muy contact ak Franc gis nga ko muy contact ak Gora Sock même nag maa ngi dégg ay écho sax ci Parcelles mais fexe leen boobu leen nangu loolu waaw maa ngi dégg sax am na ñuy siisu ay quelques promoteurs sax yoo xamante ni dañuy géem a siisu ci mbër yi nii di wax fii di wax fee yooyu nañ teel lañ ko arrêté Père Ba teel leen a jóg ci loolu ba pare encore waaw ba pare li ma bëgg mooy ñu bokk ndey bokk baay man dama bëgg ay nit bu ñuy ànd ñu juboo Parcelles seen 100% ji billahi bu ngeen góorgóorluwul balaa lamb ji saison bee tëj ñu jaxase leen bu ngeen ko nangoo billahi am na ñu bëri ci loolu la ñuy géem a dox ñu leen jege nag géem leen a fay coow loolu waaw. Khadim es bii nii saison bi tëj na yow soo doon def sa classement mbër bu ne kan nga koy boole su ma lay limal par kenn su ma nee la Sa Thiès kan nga koy jox. waaw fi mu ne nii Sa Thiès moom Sa Thiès ku ne xam ne ni Sa Thiès ci source bi ñu am Sa Thiès Modou Lo ñu ngi koy démarché Tapha Tine Modou Lo ñu ngi koy démarché xam nga Franc Tapha Tine combat la Franc Sa Thiès combat la nañu waxante dëgg yooyu yëpp ay combat la xam nga combat yi nga mën a joxe yëpp pour mu mën a taxaw dafa bëri ci lamb ci yëpp fi mu ne nii nee na xam nga waxoon naa ko fii ne leen déwén balaa 1 mois nii bu lamb ci saison bi tëjee balaa ñoo dewal 1 mois di nga dégg combat yu mag yu taxaw. moo nar a dàq fuuf di nuyu Malick Ngom mention spéciale war naa def ci émission Malick Ngom spéciale pour Malick Ngom avec fédération bii ñu jëm. waaw ndax Malick Ngom day nit koo xamante ni daf ñu yoral loo xamante ni sàmmal ñu ko teel ñu ko kon du ñu nangu mukk lu koy yàqal wala lu koy indil ëllëg ay gàllankoor. CNG bi nañ ko bàyyi mu continuer. mais démb monument Ablaye Wade laa ko mën a tuddee muy yaaw jàll démb dafa jooy ci stade bi xam nga lu ko police yi def. liiroo ko tooñ. liiru saytaane la comme yow moo tooñ yaawu jàll jotewul ak moom dara. man nax naa ko ba sonn. waaw non yaawu jàll policiers yi dañoo xamul mais yaawu jàll liiroo koy tooñ. policiers yi bi ñu waroon a jàpp liiru jàll lañu waroon a jàpp tëj ko 2 ans wala 3 ans. boole ci Balla Gaye sax ak Alioune Seye 2 tëj leen 3 ans bañ gàmmu ji ba ñëw ñu doog leen a bàyyi ñoom waruñoo fekkee màggal gi liiru saytaane la baaxul ci kër baaxul ci àll yow xanaa xamul liiru day volé
day suus billahi boo ko moytu dina la ci jox jigéen ñi wala géej waay yëpp moo leen koy jaay ba pare coxeur gaal la gaal yi di dem géej gaal yi booy yi di mbëkk yi liiroo koy coxé liiru coxeur gaal la booy mook Aliou Seye coxeur gaal Aliou Seye da ngaa gis mu waxati affaire combat Aliou Seye lan la def tamit sayta man lay tuddee gens mais danga ko sonal billahi dama ko moom yërëmoo ko ci li mu amul combat na jël Moussa Ndoye rewas géej waay seetlu nga leen de ñoom heure bu ñu leen daane dañuy damm caatu daadu faal damm na Balla Gaye damm na Lirou Diane dóor naa ko fi ba mu damm dem tam yaaw ñamal na démb yaaw gis nga li ko yaaw def ci stade mooy tooñ toujours mooy tooñ xam nga Sénégal booy wax nag dañu yaakaar leen moom mooy tooñ yaaw dafa marqué empreinte am yaaw dafa bëri di daan ñu di ko daan mais Lirou wax leen ma kum daan yaaw 21 ans comme am na 20 ans ci làmb te mosul doon roi des arènes deuxième combat sama su ko bëri waaw ndax Modou Lo ñoom Modou Lo ko mayul chance roi des arènes ñoo ko war a may chance xam nga Bour Siteu ngi nii c'est un grand champion Modou Lo daf ko waroon may chance Bour Siteu way Bour Siteu xanaa xamoon ne Bour Siteu Franc man ànd naa ci waaw sama doom la kooku gërëyee la barki sëñ ci wàllu kooku du jàpp nga ni Franc Bour Siteu mën na ko arrêté daa illah mën na koo mbas daan ko jël juumloo ko jël bu rëy ak mafia namara waaw ba pare Bour Siteu ak Tigre man su ma ko mën a tëgg grand combat déwén dama koy tëgg waaw barki sëñ combat bu neex a ngi noonu loolu dañ ko war a leeral Bour Siteu fils de Tigre te booy boobu nañ ko bàyyi xel dina ma sa doon dara ci làmb fils de Tigre waaw donc yaay ñàkk ki ñaan bi non dama gis rawaanam quoi dina ma sa doon dara ci làmb barki sëñ Tuubaa Mbàkke te di nga ne Xaadim waxoon na ma ko sa fils de Boucher nag moom waaw fils de Boucher moom père waa ci fils de Boucher tamit dégg naa mi ngi dem géej di bëre rek mi ngi jàng de nee nañ waaw bul yàq émission bi waaye tamit bul yàq émission bi waaye mais père doo ko wax mu dugg ci làmb ji yambar moom kooku nga xam ne moo góor gi lekk madd ak mango baxal waaw père man nag amoon naa sama déclaration balaa ngaa jeexal émission bi parce que père gis nga sama loxo bii nii li ma ci bind nii Bombardier père man dama bëgg Bombardier te incha allah moom pare na pour takk ma te nee na ma wax la ko ay waay gu mënoo tudd mën a wele so nuñ ko waxeeti faama yow yow moo tax korog may gis ñu daan Bombardier ngay xepp-xeppali bët ah yow Bombardier di sa maam Bombardier man mi dama kaa mag barki da baax na non père parce que man bëgg naa te wax naa ak moom yow la doon xalaat sa ba yow gisoo doomi Bombardier yi mais yow la doon xalaat ba xam yow di nga bëgg te yow bëgg nga daa mel ni wala père bëgg nga wala bëggoo yow bëggoo Bombardier bi mi mën di nekk roi nga bàyyi ba Bombardier nekk fin de carrière laal mu daanu xanaa ngaa bëgg a jekkali déedéet père es bi nee na fu muy jëm daf may yóbbaale MMA buy dem yëga leen de di nga dàmp ay genoux yu metti di nga dàmp ay mbagg yu metti ndax Bombardier yaramu mag la yor foo laal day metti ak a jantal ñi nga jantalee noonu la jantalee te njool ca kaw booy ñu ngi ay basketteur yow moo tax nga bind sa loxo bi nii Bombardier faama nag xàmmeetuma la nag ay faama yàqu na waaye te li ngeen koy gis nii nag dafa jàng alxuraan nag de booy barki Sëñ Tuubaa dafa jàng ba ne ar nag li ngeen koy gis nii nag moo wax leen ko nag faama yow da ngaa dugg ci métier mi rek soppeeku bu ma gisee nga teg ci TikTok bi ay Kumba Gawla naan ci canka laa xam ne soppeeku nga waaw c'est fini xam nga métier mi journaliste yi mën naa la limal seytaane yi faama mooy pee nday Mbàkke topp ci ma ja topp ci pël bu rafet topp ci yéen ñeenti seytaane yéen ñooñu yéen a gën a siiw ci journaliste yi ay seytaane ngeen gis naa leen fii korog ngeen ne yéen a échantillonné ay numéro yaay moo tax sax yàlla da leen nattu yéen a tolloo gis nga yàlla da leen nattu yéen a tolloo mais yéen gis ngeen ni ngeen mel seenu seytaane tax ngeen mel ni ngeen mel tolloo mais père man mënuma dugg ci làmb ba pare da ci am problème bëgguma jàppanteeg Lamine Lutte TV parce que dama gis mu def plateau ànd ak Ouza naan ko Khadim Ndiaye na ko may faama te loolu Khadim Ndiaye na ko may faama te loolu neexuma dégguma Lamine dafa def plateau Ouza toog Batika toog mu naan Khadim Ndiaye na may Ouza faama Ouza mi nga xam ne musul am jabar musul am doom xamul dara mu bëgg ma koo booleel mais ni ku ma bëgg a reylu ku wax loolu xam nga Lamine seytaane la jabaram seytaane la Lamine Lutte TV man jabaru Beuz lañ wax Beuz bu Lutte TV borom image yu leer yi moom dafa seytaane jabar yi dafa seytaane waaw Ouza nag fen yëpp mu ngi may woo naa ma perte Ouza man loolu ma jaaxal Ouza maguma ko ñëw bërindoo Ouza numéro 2 bii nekk maguma ko de
bu ma waxati père magu moo ko ñoo bërendoo mbapat ca parcelle mag la yaa ngi dégg mag la yaa ngi dégg comme nag waaw léegi man waaw comme nag yow da ngaa bëgg ñi nga ni da ngaa bëgg Ouza. non Bombardier laa bëgg papa bàyyi jaawale bi. Fama nag yow xanaa léegi yaay maye sa bopp nag comme nag nee nga nag li waaw ngeen ko doon jël kon xam ne li may wax dëgg la day daa nekk ci ay kii nii rek. Père Khadim léegi man fi may continuer mooy wax naa la li ma lay wax Bombardier bëgg naa ko te moom tamit bëgg na ma te nee na incha allah pare na pour ñëw fii nga may ma ko te nee na bébé nunus la may def fu mu jëm yóbbu ma. bébé nunus. léegi nag man dinaa ko jox sa numéro mu woo la. man am na ku ma doon woo fan yee xaw ma kan la. ki ànd ak moom damay fàtt tur yi xam nga ni ma oo naa ma sa waay mi ngi mbër mi ngi lay nuyu Bombardier yow da ngaa ba ma ne kon lii ngeen doon naal mais damaa gis yow nga jël ñëpp jëlee ko Bombardier ba léegi. non xam nga Mbour dafa sori moom jàppal na ma nee na ma jàpp jour bu ma neex. ñu def émission. boo fay dem fa bëccëg. non damay fanaan fa. fanaan fan. Mbour kay dama dem di ñëwaat. barki Serigne Fallou Mbacké bu fa ama boo demee Mbour bu yeboo nga resté foofu ci jarut ngay ñëw sama kër. Père Mbour mën ma fa dem si journée bi ñëw ci ne bay ma fanaan rek. Bombardier lu mu dégg maa ko wax. lu mu dégg maa ko wax. borom guddi Mbour faalewu ma ko lijjantiwu ma ko. waaw borom Pologne. dama laa soxla ba ci kanam de. borom Pologne ay xam na ma topp naa ko 2 ans di ko dëkk mu bañ. waaw 2 ans laa ko topp di ko dëkk mu bañ. laaj ko boo demee nga laaj ko ne ko sama papa nee na ñaata at la la topp di la dëkk pour bëreeg yow nga bañ. mais est-ce que doo ñëwaat arrêté franc di bàyyiwaat soo ko bàyyi. waaw nag bàq yi nga ma bëgg a yóbbu nag waaye jërëjëf lii nga loolu de moom ma yéene di yow franc bu ma doon bëreeg moom yow di nga nangu yow sa digganteeg yàlla yow. ma téye sama coquette lay téye bu la dóoree ma arrêté ma dóor. xam nga nag Fama nag yow lii mooy yéene ba yéene sa baay dee man musuma gis ni nag nit dina am doom ba pare mu yéene ko dee. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke yow franc mii nga xam ne gis nga Bombardier gis nga Eumeu Sène ni mu toll ak ni ko franc def gis nga Bombardier ni mu toll ak ni ko franc def gis nga Ama Baldé ni mu toll ak ni ko franc def man mi nga xam ne bi ma bàyyi bëri léegi mu doon 10 ans franc di doog a dugg ci bëri xanaa damay rey suul ma ci stade bi bañkat la am naa fit waa ngi fi jom jaa ngi fi mais kattan ga war a téye franc laa amul. Père yaa nangu. waaw Père lan ngay tàggatoo. waaw di sant ñëpp ngeen ji jéggalu di nuyu Baye Bambak Rasoul Sana Camara moo Ndiaye directeur ba As Ndaw Papa Ndiaye Morcia di la nuyu bu baax di nuyu sa caméraman bi di nuyu Adja Olay di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm nawetu ren bi nag am na tardement tuuti na ci mag ñi bàyyi xel ne ñëpp ñaan ndax heure bi daana fekk mbedd yëpp lóor te nawet dafa am solo dégg naa dëkk bu sell bi Touba taw na taw bu kii mais suñ sañoon daal na yàlla wàcce nawet bi ndax nawet bi am na ñoo xamante seen teraanga ci la ne te nawet dafa baax taw bu wàccee lu bëri day dañ ci réew mi te réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di nuyu Père Ba di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm defal ko mbooloom jullit jërëjëf. ma jaajëfal leen ni ami fidèle internet de Univers Info TV di leen wax ngeen wéy di ànd ñun ci suñuy programme